yàlla bu la tàccoo ne la feccal te feccoo dootoo feccite bu mukk ci sa àdduna. fi ñu toll nii nag ñun waa Sénégal yàlla moo ñu tàccu bi nag ñëpp xam nañ kan la, c'est Ousmane Sonko. moom mi nga xam ne yàlla moo ko indi tegal ko sénégalais yi ne leen kat kii mooy seen sauveur, kii mooy seen yaakaar, kii mooy seen espoir. bu ngeen ko bàyyee bu rëcc leen nag ça veut dire que du ngeen fecc. loolee mooy suñu taxaw seetlu tey Ousmane Sonko nañu jéem a xool fi nga xam ne fa la jóge ak tey fi mu yegsi. nekkoon tout simplement benn fonctionnaire de l'État. xelam mësul woon nekk ci ne moom mën naa nekk ji le président de la République du Sénégal ba waral tey mu ciy bay waaram. waaye nag am ay gàllankoor yu bëree bëri yoo xam ne jot na koo dund. waaye moom ba mu jugee ko ca université Gaston Berger de Saint-Louis dem fële ca ENAM ñu koy woowee école nationale de l'administration et de la magistrature, léegi mu nekk ENA tout simplement ndax séparé nañ ñaari formation yi. loolee nag moom ba mu fa jugee ko dem nekk ji inspecteur des impôts et domaines nekk koo xam ne référence la. li waral ñu wax ko nag fa mu nekkoon foofu ca biir impôts et domaines amul benn dërëm boo xam ne moom fay génn yóbbaale na ko. bañ na ko sax ba kontam 200 000 francs moom moo fa nekkoon bañ koy rajee. loolee nekk lu exceptionnel ndax tey jii ñi nga xam ne ñoom ñoo ko singali nii di Mamour Diallo ak Amadou Ba ñoom ñoo fa nekkandoo woon nekk ay inspecteur. Mamour Diallo moom dafa tegoon bët Ousmane Sonko jamono ji nga xam ne ñi ngi nekk biir impôts et domaines. waaye Sonko lii seen problème ñoom te Sonko nekkutoon problème am mooy Sonko dafa xarañoon, Sonko mënoon na jàng, Sonko xamoon na ni muy doxalee liñ koy dénk te ba noppi itam da cee boole woon sell ak sellal, jub ak jubal. nekk nag loo xam ne ñoom daf leen a tëwoon surtout nag ñu ñëw ne dañuy politique dugg ci président Macky Sall moom nga xam ne moom du wax kenn dara. lu waay neex na nga def, l'essentiel mooy na nga ko jàmmal te bul jéem a jël ab place am. moom daal loolu boo ko defalee nga nekk ci jàmm, moom ak itam mu nekk ci jàmm. bu ko defee kenn du leen dégg ci lenn. waaye nag Ousmane Sonko ñëw am benn mbir mu doy waar bu xew foofee ca biir impôts et domaines mu daal di koy génnee ndax moom dëgg rek moom moo ko ñor. bi mu ko génnewee nag si lañ ko jël daal di ne dañ koy rajee ndax loolu c'était top secret, waru ko woon génnee ndax moom agent la, wax seeni wax yooyu daal ba def la tout ba génnee ko ci biir fonction publique. ndekete yoo yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. ndekete yàlla mi ngi waajal Ousmane Sonko ci li nga xam ne mooy des lendemains meilleurs. ndekete yàlla mi ngi waajal Ousmane Sonko ëllëg mu def ko ci xolu sénégalais yi. ñëpp nañu xool bi Sonko di doog a génn rek kenn faalewu ko woon, kenn yaakaarul woon ne kii mën naa dem. ñu bëri la jàppoon ne rek kii dafa am problème ak état bi, waaw après dina jeex. mais ndekete yoo moom mooy nekk ji la numéro 1 ci xolu sénégalais yi. lii métti Macky Sall nag lim nanguwut a dégg li nga xam ne moom conditionné wu ko, yàlla moom moo ko bëgg namm ko ci Ousmane Sonko daal di koy def. moo waral moom Ousmane Sonko bi mu génnee ci loolu nekk na fi député, nekk fi jamono ji ñu toll nii maire. demoon fi élection présidentielle ci 2019 ba jël 3e am score bu baax boo xam ne moo yéem ñëpp ndax nag Sonko ndaw ñi ñoo ko bëgg, ndaw ñi ñoo ko yaakaar, ndaw ñi ñoo am espoir ci moom. ndax Sénégal dañuy fàtte ndaw ñi saa su nekk soo demee ci biir palais ba ñi wër président de la République ñëpp c'est rare nga gis ci ab xale. waaye Sonko dafa ñëw nekk ndaw moom déjà, nekk jantal, nekk ku am prestance ak charisme, jël li nga xam ne moom moo di ndaw ñi jiital leen ci ay kàddoom saa su ne mu leen di fàttali ne Sénégal gii ñun ñoo ko mën defar. moo waral président Macky Sall actuellement mënu koo may jàmm ndax xam na ne Sonko li ko boot moom moo am doole te li ko boot du lenn du dul la jeunesse sénégalaise. ku ñu jàppale nga dem waaye ku ñu wan ginnaaw itam nga daal di suux. loolu moo tax Macky Sall pour mu may jàmm Ousmane Sonko du yomb. moo tax nag réew mi faw ñu jéem a xoolaat bu baax a baax doxalinu président Macky Sall ci fukki weer ak juróom yi nga xam ne moom moo ko fi dese. ndax nag moom président Macky Sall dafa weere goo xam ne sénégalais yëpp xam nañ ne li muy def tegu ko ci yoon waaye léeg-léeg ñu ci bëri dañ ci bañ a addu ngir bañ a indi ay jafe-jafe. waaye nag ku ci dëggu di nga dénoncer li nga xam ne moom lay def ndax boo ko dénoncé wul ëllëg lépp lu mënti xew ci réew mi yow bokk nga ci complice yi, bokk nga ci ñi ko jàppale ndax dëgg bu jotee dañ koy wax balaa muy ëppi ay loxo. président Macky Sall nag xam na li mu nekkee, xam ko moo waral nanguwut a may jàmm Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wa ngi nii ci ay nemmeeku tuuram waaye ñi ngi koy tegal ay ndigg sërëx saa su ne di ko boole ay gendarme yi koy topp
di ko boole ay nit yoo xam ne ñëpp xam nañ ne parfois dañuy civilu waaye ñoom ñëpp ay RG lañ di ko topp fu nekk tout simplement pour bëgg moom mu arrêter li muy def. ba noppi itam Pape Alé Niang mi ngi koy wax yàggul dara nee na kii di Ousmane Sonko dinañ ko convoqué fan yi di ñëw mu daal di wuyu ji doyen des juges ngir dossier bi ko ñeel digganteem ak Adji Sarr dossier boo xam ne ñëpp xam nañ li ci nekk dossier boo xam ne bëri na ay version yi ci am Adji Sarr ci boppam moom moo gën a farfalu ñëpp xamul fu muy teg tànkam xamul lu muy wax dañ koy dicté muy def te saa su nekk ay njombe képp lañ koy gis moom Adji Sarr mu koy def dëgg la nag jigéen la te dañ koy sagal di ko tatagal ndax jigéen moom kenn bëggul ñu koy def lu ñaaw kenn bëggul ñu koy wax itam lu ñaaw waaye day fekk nag ñu def la ko day fekk ñu wax la ko day fekk itam boo koy jiiñ nga jiiñ ko koo xam ne war naa mën a probable ci def li nga xam ne moom ngay jiiñaate waaye Ousmane Sonko ku ko xam ne kat sell na te ba noppi itam xale yi duñ topp n'importe qui sur n'importe quoi du mës a am sénégalais yi moom dañuy xam fi dëgg di féete te itam dafa am loo xam ne dafa génnee lépp mu leer nañ muy rapport bi nga xam ne certificat médical bi daal dina koy wane certificat médical boo xam ne wane na ne man kat xale bu jigéen bii ñu ma indil kii ci ñaari fan yi weesu amul kenn koo xam ne góor la ko mu seqal dara maanaam awraam bi nga xam ne saytu nañ ko gisuñu ci luy wane ne kii kat am na koo xam ne seq na ak moom sëy ci 48 heures yi weesu maanaam ñaari fan yi nga xam ne moom moo weesu te ba noppi ñu ne ko moom la nga xam ne moo di déchirure de l'hymen bi dafa yàgg maanaam ñàkk na ndawam bu yàgg kon nag nekkul koo xam ne Ousmane Sonko moom moo yegg ci moom te bu yeggoon ci moom itam dinañ ci fekk ab maniw maanaam sperme loo xam ne day wane ni Ousmane Sonko mii kat moom yegg na ci Adji Sarr ba daal di ciy yëg bànneex ba am lu génn ci moom waaye loolu yëpp dara amu ci kon nag mu nekk loo xam ne complot bu leer naññ la Adji Sarr mës koo tudd sax moom Mamour Diallo ñu gis ko mu seeti woon Adji Sarr di ci waxtaan ak moom nekk ay mbir yu bëree bëri yu dajaloo yoo xam ne ça va en faveur de Ousmane Sonko waaye nag procès boobu moo nar a neex ndax bëri na ci ñoo xam ne ils seront obligés de comparaître dinañ taxaw devant la barre te dinañ leen poser ay questions loolu mënuñu ci lenn ndax seen tur dugg na ci dossier bi te ñii di avocat wu Sonko am nañ droit wax juge bi naka ñooñee ñëpp dañoo bëgg ñu déglu leen ci bile dossier moo waral nag kii di Ousmane Sonko dañ koy ñaanal rek parce que buñ ko deful dina nekk loo xam ne moom ay mbir yu bëri yu mu war a yanu te day diis ci moom. Cheikh Bara Ndiaye rek yàggul dara joxe na ab dog boo xam ne bëgg na ñëpp def ko muy bismillahi rahmaani rahim 50 fois saa su nekk ngir ñaanal Ousmane Sonko loolee lu baax la te ñëpp nañ ko def waaye daf ci am leneen tamit mooy détermination bi nga xam ne war nañ koo am bés bu fekkente ne dañoo bëgg a jaay doole Ousmane Sonko loolee nag buñ ko deful dinañ xam ne réew mii nekkatul réewum droit nekkatul réewum démocratie ndax Macky Sall moom li ko neex ak li ko saf kese lay def lijjantiwul kenn yoonam nekkul ci kenn li ko yitteel ak li ko soxal mooy nan lay def ba rester au pouvoir loolu képp moo ko yitteel kon nag war nañ cee bàyyi xel itam ci li nga xam ne moom la ñuy waajal muy 2024 kenn ku ci nekk yow nga nekk ab citoyen war ngaa mën a jug xool nan ngay def ba daal di uti ab carte électeur bu fekkente ne amoo ko da nga di ab ndaw demal uti carte électeur ndax sa avenir ci la nekk sa carte boobu moom mooy sa baat sa carte boobu noonu moom mooy wane ne yow mii kat citoyen nga sa carte boobu moo lay tax yow nga mën a bokk ci ñi nga xam ne ëllëg dinañ mën a tànn ki nga xam ne moom mooy jiite Sénégal te ëllëg nag bu fekkente ne bokkoo ci ñi tànnoon ba dara xew kon bul taxaw fenn wax parce que yow yaa toogoon téye sa loxo téye sa yitte téye sa fullaak sa fayda ne yaa ko moomal sa bopp doo ko jël investir ko ci li nga xam ne moom mooy sa doxalinum réew te képp ku ko deful rek doo patriote doo citoyen parce que patriote ak citoyen nekkul tout simplement bokk Pastef du loolu patriote mooy yow nga gëm sa réew bëgg sa réew fonk sa réew te ba noppi itam ngay bokk ci lépp loo xam ne dafay doxal sa réew loolee moom mooy tax yow nga mën a am yenn grade yi ci sa am réew ndax grade boobu nekkul luñ lay takkal mais fierté booy yëg yow la ci sa fort intérieur bu ko defee da ngay am satisfaction ci saa su nekk voté rek dafa neex waaye nag voté 2024 bii di ñëw moom moo nar a gën a neex lépp ndax nekk na vote boo xam ne dina décisif xanaa kay di ñaanal sénégalais yépp ku ci nekk fekkee ko ci jàmm ak salaam te tal ko waaye nag Ousmane Sonko il faut que ñu xeexal ko de telle sorte que mu mën a bokk ci yooyu la élection ndax Macky Sall bëgg na koo jaay doole te jaay doole googu bu ñu ko nangoo rek accepté ko dina nekk loo xam ne luy nërmel Sénégal la yeneen candidat itam
yi nga xam ne dañoo faree ci opposition bi nañ jàppale seen collègue Ousmane Sonko soutenir ko xeexle ko ndax moom moomee buñ ko éliminer nañ ko def tey ëllëg mën nañ koo def keneen te bu boobaa ñoom ñooy perte population sénégalaise moom mooy perte te dina nekk loo xam ni dina répercuté wu ci suñu fonctionnement wu réew ay ati at te bu boobaa Sénégalais yi dong ñoom ñoo ciy sonn kon nag dañu àndandoo booloo takkatoo xam ne Sénégal gi benn la ñun ñëpp ñoo ko bokk te liggéey ko dong moo ñu tax a jóg te moom moo ñu ñor te développement bu amee du kenn kese moo koy sentir tous les Sénégalais vont le ressentir donc nañ ci góorgóorlu jàppalante xam ne kat fii ñëpp ànd booloo nekk benn te Sénégal itam benn lañ te ñun ñëpp ñoom ñoo bokk ndey ak baay nañu jàppalante main dans la main pour faire de ce Sénégal un pays développé. mbokki internet yi safoo setaan suñu chaîne bii di AGT News ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné saa su ne dinañ leen dégtal ay xibaar ak ay chronique yoo xam ne dañ koy amal saa su nekk ngir indil leen ay leeral ci liy xew ci Sénégal ci liy xew ci diggante politiciens yi waaye itam faits divers yi nga xam ne saa su nekk da ngeen koy gis ci réseaux sociaux yi te du ngeen ko comprendre abonné leen kon ngeen bës j'aime te itam ngeen di commenter bu ko defee ñuy partager lépp loo xam ne ñun xalaat nañu ko.